Assalamualaikum gone yi dama ne mag matan abajim réew ni koy defee dangay fexe ba lu mag mi wax nga bind ko denc ko wala nga arrêté ko wala nga mën ka bind ndax sunu borom lay wax ci laaya ba ca suratul kahfi mag bu bëggee dencal ko ne daa bindoon wala mu ko war a dencal def ko ca ron miir ba taxu daal jaaree ni kat fee dara nga fa naa jubbanti miir bi ba gone yi màggee mën a jël mbind mi jariñoo ko mu nekkoon am jàngale ak ay turu yàlla kon mag mën naa bacim réew xam leen bu baax a baax ni bind day des wax day naaw. Assalamualaikum gone yi dama ne mag matan